asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëw nañ tey ci seen vidéo numéro 41 ñu fas yéene wax nag tey ci couleur de fond yi kon ci chapitre 41 bi muy couleur de fond yi ci CSS dinañ fexe comprendre lan mooy fond dinañ fexe xam naka la ñuy soppee couleur fond yi jëfandikoo propriété bii di background color waaye itam dinañ gis valeur yi mën a jël maanaam mooy propriété bii di background color kon ñu dellu ci suñu page HTML donc ba tey page bi moo nekk nii li mooy suñu CSS dañoo dindi lépp ba mu des kon li nga xamante ni moom mooy body bi donc ñu ñëw nag fii ci body bi ñu daal ci indi maanaam benn couleur de fond donc couleur de fond tout le temps background color ngay def ba defee background color 2 points nga jox ko benn valeur par exemple violet purple lay nekk bu dee violet donc kon suñu page yëpp lay jël def ko benn couleur de fond muy violet donc su ma actualiser donc gis nga ne donc appliqué na benn violet léegi su ma bëggee maanaam sama titre bi ma daal ci def tamit couleur de fond li may def mooy damay daal dem rek daal def H1 donc damay ñëw ne H1 donc moom aussi ma jox benn couleur de fond background color 2 points moom aussi ma jox ko par exemple jazz 069 waaw lii mooy 006699 gisoon nañ kon yu mel nii donc su ma actualiser nga suñu couleur de suñu H1 kon lay jox benn couleur de fond donc div bi tamit mën naa ñëw jox ko couleur de fond waaye mu transparent tamit fond bi transparent donc le point div 1 bu defee ma daal di koy jox background color moom aussi background color 2 points bi nag ma jox ko valeur RGBA donc yooyu yëpp gisoon nañ ko ci cours yu weesu RGBA donc bi ci njëkk ma jox ko 200 joxaat ko 200 pour G bi pour B bi ma jox ko 0 léegi nag intensité kii bi transparence bi ma jox ko 0.2 par exemple donc fond bi day xaw a transparent donc nga gis ne paragraphe yi am na fond transparent donc mën nañ sax wàññiwaat transparence bi 0.9 et cetera donc boo actualiser nga gis ne voilà donc loolu la ñu indiloon tey ci seen 41e cours ngir jàngal leen lu jëm ci wàllum couleur de fond yi kon saa yoo ko bëggee def rek li ngay jëfandikoo mooy background color kon loolu lañ leen indiloon ci seen cours bi ñu leen jox daje kon ci beneen cours ba tey ci HTML ak CSS